mbokk asalaamaaleykum ñu des waat ak yéen seen télévision nationale RTS jot leen xibaar yi fi rusandi ci subak léegi ci bopp xibaar yi ab ci wet la njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yónnee ginnaaw bi mu yéegee faatub njiitu réew Iran ci ab accident wu roplaan kilifay Iran ñoom ñoo ko wax xibaar boobule nga xamante ne rek moom la seen njiitu réew làqu ñu jàpp ren kii di Mohamed Mokber moom la ñu tabb ci njiitub réew mi laata ñu def jongoon tey crise ci jàmm ak yoon di lu nga xam moom la ñu war a nag gën a jëmmal ci yarub gone yi muy nag message yu am solo yu bàyyikoo ci monseigneur André Guèye ginnaaw bi mu doon màggal téeméer ak fanweer ak juróom-benn lu pèlerinage marial bu Popenguine taalibi yu bëre maanaam chrétien yu bëre daal fekk woon nañu ko ci bés bu sell bi nu jàpp rek ne suñu ceebu jënu Ndar ak parc bu Juuc nekk la ñu nga xamante ne rek suñu moomeel la ñu war koo aar jëmal ko moo tax nag ba ab ndaje bu am solo dajale na architecte yi ak it ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy moomal lépp la nga xam jëm na ci lu ñu moomal suñu bopp muy dig daje ay kàngam yu nekk Sénégal ak yu bàyyi ko bitim réew ñëpp ñuy xalaat la nga xamante ne rek moom la ñu war a jëmale li ñu moomal suñu bopp. mbokk ñu leen gërëm di leen santam bi ngeen tam seen télévision nationale RTS bi topp xibaar yi ci ndoxteelu xibaar ci ab tweet la njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yónnee ginnaaw bi mu nag yéege tiis bi nga xam dal na ci réewub Irak muy nag làqub président Sayed Ebrahim Razi bu république islamique d'Iran moom nag ak ñu muy lëkkaloo ci wàllub liggéey bi njiitu réew mi nag mi ngi koy naqarlu te du bokk ak tiis bi ak waa Iran rawat na nag sénégalais yi nga xamante ne ñoo ngi ci réewum Sénégal ak waa réewum Iran moom nag mi ngi leen di koy jaal di bokk ak ñoom nag tiis bi nga xamante ne rek dal na seen kaw te Iran di doon réew bi nga xamante ne rek xarit la ci Sénégal nee na nag mi ngi bokk ak ñoom rek tiis gi te di ñaan ñi nga xam ñoom ñoo làqu yàlla yërëm leen. kilifay Iran ñoom ñoo ko nag jubal xibaar boobu muy nag faatub seen njiitu réew di Ibrahim Razi ak it ki nga xam ne moo nekk seen jawni bu ñu denk wàll affaires étrangères ci ab daal accident wu roplaan nag dibéeru démb gi ñu jàpp rek ne premier vice président bi Mohamed Mokber moom la ñu tabb mu nekk njiitu réew mi laata ñuy amal jongante yi fi lekk juróom fukki fan nag dëj moo am ca réew Iran ci giirub juróomi fan Seydina Alioune Fall. ñii di autorité yu Iran dal di nañu xamle tey jii ci suba ne kii nga xamante ne nii moo di président bi di Ibrahim Raisi ak it ministre affaires étrangères bi ñoom nag ñàkk nañ seen bakkan gannaaw bi nga xamante ne seen hélicoptère daanu na ci frontière Azerbaïdjan moom président bu Iran di Ibrahim Raisi dafa demoon ca bërëb boobu ngir inaugurer benn barrage mu nekkoon ultra conservateur tolloon ci juróom benn fukki at ak ñett Ibrahim Raisi ñu bëri jàppoon ne moo waroon a wuutu guide suprême bi fa nekk foofe ci Iran di Ayatollah Khamenei faatu président bu Iran bi daal di am ci jamono joo xamante ne nii foofe ca région bi nag tàng na lool ndaxte guerre bi nga xamante ne nii dox na ci diggante Israël ak i tamit Hamas ca Gaza. Ibrahim Raisi ñu bëri jàpp ne moom Ayatollah Khamenei moom nag jàppale na ko lool. moom sax ki nga xamante ne nii moo fa nekkoon président di Ibrahim Raisi te faatu moom nag ci nguuram la ñu nag amaloon weer bi génn benn congu drone ak missile jëmale ko ci Israël ki nga xamante ne moo ko war a wutu toll ci juróom benn fukki at ak juróom-ñett di Mohamed Mokber moom moo nekk premier vice président ci atum 2021 ba léegi moom nag moo war a nekk président intérim ba ñu nag amal li nga xamante ne nii moo di élection yu bees fi leeg juróom fukki fan. ñi nga xamante ne nag ñoo di communauté internationale ñu bëri ñu ngi yëkkati seen kàddu nag di méttitlu li nga xamante ne ni am na foofule Liban ak Syrie ñoom nee nañu am nañu ñett fan yoo xamante ne nii nag deuil national la foofee ca dëkk ba Ayatollah Khamenei daal di xam la ne amal nañ fa juróomi fanu dëcc
Fall Cour pénale internationale wax nañu nag altine ne daal teg nañu mandat d'arrêt contre ki nga xam ne rek mooy njiitu gouvernement bu Israël di Benjamin Netanyahu ngi nag fitna gi nga xamante ne teg na ko ci ndoddu àdduna wërkël këpp ca bande bu Gaza. Benjamin Netanyahu nag di njiitu gouvernement bu Israël ak Yoav Gallant di jawri nga ñu fa dénk lépp la aju ci wàllu défense foofu ca Israël ñoom nag seen mbagg la ñu teg rek nga xam jëm na ci wàllu fitna gi nga xam ne amoon na ca état bu Palestine ci bande bu Gaza juróom-ñetti fan ci weeru octobre 2023 ci ab yëgle la ko CPI siiwale. ndox di nga xamante ne rek bokk na ci lu am solo ci dundu doomu aadama loolu lañ nar a waxtaane ci fukkeelu ndaje bu yaatu ci wàllu ndox nga xam jamono ñoo ngi koy amale ca Bali ca Indonésie kilifa yi nag ñu ngi diggante daje foofu ginnaaw bu Dakar bi nga xamante ne ñu doon waxtaan lépp lu nga xamante ne jëm na ci solo sa ndox jawriñ gu ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement moom nag moo jiite délégation bu am solo bu bàyyi ko ci réew mi fas yéene teew ca ndaje ba moom ci wàllu boppam nag no ubbi pavillon bu Sénégal ñu ànd si ak Lamine Touré. de Bali mu doon ab dëkk boo xam ne mu ngi ci Indonésie mooy dalal li nga xam ne moo di fukkeelu forum mondial de l'eau maanaam daje boo xam ne dañ ko jagleel ci ndox mi ay délégation yu bare baaw ci dëkk yoo xam ne ñoo bokk ci kuréel bi ngir ñëw teewee li nga xam ne moo di ndaje bi loolu nag gannaaw ba ñu xam ne faaw ñu gaawantu ngir yombal li nga xam ne moo di accessibilité ndox bi ci askan wi. ndaje la boo xam ni ñaari at ci ginnaaw Sénégal moo ko organisé à Dakar en 2022 mars 2022 muy organisation bu mucc ayib àddina yëpp nangu ni ci wàllu taxawaay bi ak logistique bi lu rafet la waaye ci résultat yi nga xam am nañu ko ba Afrique yëpp nangu ni Sénégal mooy leader bi loolu itam àdduna yëpp rafetlu ko moo tax bi nga xamee ni Indonésie moo jël wàll wi ginnaaw Sénégal il fallait que ministère bi ñëw ànd ak ñi mu war a àndal pour ñu ñëw consolider suñu place ndax ñun ñoo ko mujj def mu rafet dañu ñëw fi Indonésie pour ànd ak ñoom won leen li nga xam ne moo tukkee ci Dakar ñu boole ko ak li ñu yor pour mu gën a jëm kanam parce que dañu bëgg communauté internationale comprendre ni ndox bokkul ak yeneen ressources yi ndox droit universel la droit public la bien public boo xam ne askan wu nekk war nga cee jot. mu doon kon ab forum bu am solo boo xam ne ñëppay daje waxtaan ci naka la ñuy fexe ba yombal li nga xam ne moo di jot ndox bi ak lu jëm ci wàllum lii di autosuffisance alimentaire mu doon kon ay waxtaan yu am solo yoo xam ne acteurs yi ak société civile ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé tàmbale nañu li nga xam ne moo di waxtaan bile. ñu bëgg monde bi ñu comprendre ni du marchandise bu ñuy privatiser wala di ko jaay. dañu war a fexe ba nga xam ni ñëpp danañ ci jot ci nu mu gën a yombee ak nu mu gën a ñoŋee waaye ndoxu assainissement yi itam bi nga xam ne day lor doomu aadama yi ñu fexe ba am ay technologie yoo xam ne danañ ci ànd ak askan yi ñu mën koo régler ba du lor doomu aadama yi donc forum bi dafay def ñaari at yu nekk mu waxtaanee loolu. ci loolee la jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk lii di hydraulique ak assainissement mu daal di ubbi li nga xam ne moo di pavillon Sénégal fii ci Bali mu doon kon ab rencontre bu am solo. ba tax na ki nga xam ne moo di docteur Cheikh Tidiane Dieye daal di expliquer bu baax a baax li nga xam ne moo di vision autorité yu bees yi yu nekk ci bopp réew mi ci li nga xam ne moo di ci wàllum ndox maanaam fexe ba li nga xam ne moo di ressource bile doon lu am solo ci politique développement bu Sénégal la. structure gouvernement bi ñu ci bari am nañ fi ay ouverture fi ay seen ay guichet di fi présenter li gën a rafet ci Sénégal dañ ko def ci wàllu ndox. waaye itam borom xam-xam yi ñëw nañ fi experts yi société civile ñëw nañu fi secteur privé bu Sénégal a ngi fi ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ànd sànq waxtaan naa ak waa Arabie Saoudite seen ministre waxtaan naa ak ministre Qatar ak ministre Émirats Arabes Unis ndax ñaari at ci kanam incha allah 2026 Sénégal ak Émirats Arabes Unis ñooy ànd organiser li ñuy wax conférence des Nations Unies sur l'eau pour wan la ni suñu réew mi réew la boo xam ne positionné wu na bu baax pour fexe ba nga xam ne ndox mooy liy jiitu ci suñu développement économique et social. ñi nga xam ne ñoo bokk ci nguur gi ñi di secteur privé wala sax société civile dañoo wane seen i bëgg-bëgg ci li nga xam ne moo di problématique ndox bi ba tax na daañu amal ay présentation yu am solo ci biir semaine bi.
Lamine Touré moom nag moom moo jiite woon juróom-ñeenteelu ndaje bu yaatu ci wàllu ndox fi ci Dakar ci atum 2022 muy Abdoulaye Sène ma nga ca Bali ngir nag joxe lenge yi foofu ca Indonésie suñu nattango Lamine Touré waxtaan ak moom ci nag lan la Sénégal yi mën a xaar ci ndaje bu am solo boobu la te àdduna warngal këpp seq ka ñu déglu ko. forum bi nga xam ne moom la àddina si yëpp di organiser fii ci Bali Indonésie lañu ci jàpp moom mooy naka la ñuy waxtaanee naka la ñuy jàppalante naka la ñuy liggéeyee pour ndox nekk li koom te ñun ñëpp xam nañ ne ndox moom mooy wërgu-yaram ndox moo yor mbéy ndox itam moo yor daanaka lépp loo xam ne rek nit mu ngi ciy yëngu donc loolu lañ fi war a waxtaanee waaye sukkandiku nag ci li nga xam ne moom la ñu liggéeyoon Dakar parce que Dakar dañu ne woon bi ñuy tëj suñu forum bi nañu tënk déggoo boo xam ne àddina si yëpp ñoo ci déggoo ñu tuddee woon ko pacte sur l'eau maanaam nag la ñuy defee bo képp koo xam ne rek ak fépp foo mënti nekk danañ fexe nga am ndox pour naan ndox pour liggéey ndox pour jëfandikoo li nga xam ne mooy indi sa koom-koom kon nag la ñu liggéeyoon Dakar moom mooy yoon wi nga xam ne moom moo ñuy may ñu mën a yegg ci lii nga xam ne war nañ ko waxtaanee fii ci Bali. alors ñu ñëw fii nag pour itam taxawaay bi nga xam ne Sénégal yàgg na koo taxaw ci wàllu ndox ñu ràññee ko ci te itam ñëpp néew ko ci ñu mën koo taxaw parce que fépp foo xam ne ci àddina dem nga fa di wax affaire yi ndox dañ lay naan lan la Sénégal wax kon nag loolu am na solo la ñu liggéey itam Dakar 2022 moom moo tax àddina si dajewaat en 2023 ñu ne nañu dénkaat Sénégal moom ak Émirats arabes unis ñu organiser conférence Nations unies bi nga xam ne wàllu ndox lay taxaw en 2026 loolu kon dañ koy ndamoo waaye jàpp itam ne responsabilité bu am solo la daanaka ñun ak Maroc rek ñooy réewi Afrique yi nga xam ne taxawal nañu suñu pavillon mu nekk loo xam ne nag day gën a dëgëral suñu taxawaay ci anam yëpp waaye ñu ànd ci nag ak ñi nga xam ne mooy yeneen réew yi sous région bi muy OMVS muy OMVG te mu nekk ñaari organisation yoo xam ne Sénégal nag moo leen dalal loolu yëpp wone itam taxawaay bi nga xam ne Sénégal am na ko pour jëmale kanam wàllu ndox ci biir réewam ci ay gox-goxaanam waaye taxaw ko itam pour que sous région bi ak li nga xam ne mooy dex yi ñu bokk waaye àddina si yëpp ñu bokk liggéey ko Sénégal dugal ci loxoom ba ñu ràññee ko pour ndox nekk loo xam ne mooy indi koom-koom moom mooy indi sécurité moom mooy jàppale daal ci wàllu souveraineté parce que lépp bu ñuy wax souveraineté alimentaire tey ndox la. jamono yi lu ñuy wax ci wàllum autoroute de l'eau maanaam xalal yoon boo xam ne dina jógee fleuve du Sénégal arrosé ay parties yu bëri ci réew mi ci wàllu politique boo xam ne gouvernement yi ñu ngi koy sumb ci wàllu autosuffisance alimentaire yow en tant que